balu xàq bu baax te di leen balaat ñu ngi jëm ci sunu kàddu yi ak cant boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ñu def ci dégg ñu yàggal ko fi lool te wéral ko te lépp lu mën a koo liggéey sëñ bi mu àgg ci fu kawe yoon di jël suñu nuyoo boobu ak suñu yéene loolu nga xam ne moom daje ci bokk taalibe bi yëpp di ko teg ci loxo suñu sang bu tedd bi di doom mu jottali ñu ko ca ñu gën a rafetee di ko nuyu moom ñi di Serigne Mouhamed Mbacke di ko ñaanal suñu borom ñu def di yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko moom it te lépp lu ko ko liggéey si Tuubaa mu liggéey ko di jël suñu nuyoo moom it tey nag di ko ber di ko jëndalaat ñu jënd ko ci njabootu Cheikh Abdoulahi borom dër bi nga xam ne Serigne Modou Habib moo ne ca boppam ba ci Serigne Moustapha Mbacke Xasida ñu ñëpp góor ak jigéen waaye di ñaanal Cheikh Abdoulahi Mbacke suñu borom gën ko dolli ay garaat ak ay gërëm ak i may yu bàyyi koo ci way juróom bu tedd wa di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko ñaanal Serigne Cheikh Darou Rahman ak Serigne Mbacke Madina ak Soxna May ñu jiitu ñëpp nag li ñu bëgg a wax rek bis bi dafa nuru daara tey bis bu rëy ci noonu ndax mooy bisu Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñu am ci ay gan yu tedd yoo xam ne Touba lañ bàyyi ko te foofu la ñuy delluwaat itam di nuyu bu baax sëñ Modou Xaban nga xam ne tey mën nañoo jàpp ne moo fi teewaayu sëñ Modou Xaban mooy kilifaam ñooñu it di sëñ Faliilu Mbàkke di nuyu bu baax itam kooku yi sëñ Ibrahima Mbaye ñu tudd sëñ Baye sëñ Ba di fàttaliku itam ne moom du gan sax nag sunu sang bu baax bi Cheikh Mamadou Bachir borom Poroxaan ak rakam bu baax bi ju amuk taalu bi ñu fi àndal bëgg a mel ni nun rek te lànk ne du doon sunu sang di nuyu Cheikh Baye Niass nga xam ne moom it sunu gan la ñu ngi fi di dégg lool itam ci Serigne Mouhamed mi ngi taxawoo bisu koy juróom yi ak posture bi mu ci def mate ko lool nag maa ngi lay jottali nuyoo sa bokk yu tedd yi nga ko séqal ma doon leen seereel sa taxawaay ci bis bi muy sëñ Abou Xasida ak Serigne Cheikhouna Modou ñu dégg lool sant lool sagu lool itam ci ni fi taxawee man leen nag loolu mooy li nga xam ne mënu la ñàkk ndax man dama jàpp ne bari na ñoo xam ne maanaam li neex mooy balaa ngaa waxtaane Serigne Abdou nga xam ne Serigne bi ki mujj gis booba rek la Cheikh Rafal dégg ne li Serigne bi wax moom góor lay doon nga xam ne turandoom moom muy Serigne Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom ak ki ñu ko tuddee booba la maam Cheikh am góor tuddee ko Serigne Bassirou Sëñ Touba te mu Sëñ Bassirou Sëñ Touba ñëwul Serigne Bassirou ñëw Serigne bi dem liggéey yi ba ñëw gis ko di ko laaj foo toll ci alquran mu ne ko laqad radiyallahu mu ne ko lii de mooy wane ne suñu borom gërëm la sama liggéey bii waaye ñoom ñoo ñi feeñ ñu jiitu Serigne bi dem ci géej gi tedd nañu màgg nañu àgg nañu fu kawe waaye nag Serigne bi daal sukkandiku sax ci ki mujj tudd wax ne nag sunu borom mi nga xam ne mooy bégle déggal na ma ne gannaaw moom mii
am na ñeneen ñoo xam ne it ñu ngi ñëw waaye ñoom ci wàllu yàlla yu mag yi ci la ñu bokk loolu sëriñ bee ko bind waaye moo bind itam ne képp koo xam ne jàpp nga ne sama yoon wii may doxi gànnaar mook sama yoon wi ma doxi woon ci géej gi ñoo yem dox nga xamoo li xew géej gi moo doonoon liggéey bi gànnaar gi sunu borom moo ma ko tegtal ne ma chèque bi nga jot gànnaar nga koy fayee koo jël géej gi itam ab liggéey la boo xam ne neex naa tënk ca la Buukunta waxoon sëriñ ma fari Kumba Lawbe bi sëriñ bi demee ci géej gi mu soppiku lool ba mëntu la nekk nit ñi nekk ci àllu baalide bi nga xam ne mooy boori Njaasaan mënul nekk ci nit ñi ba bis leeru Buukunta xeeñ ko loolu it sëñ Basiru ñu na ko ci Minanul Baaxil Xadim mu ne ko yow murit nga mën a ko waaw xanaa sëñ Bamba mu ne ko waaw lu la yóbbee sa melo wii nga yor nii mu ne ko am naa jaaxle loolu nag ci sama sëriñ bi mu ne ko bismillah jàmm kon dangaa xamul sababu tukkeen bi mu ne ko déedéet ba xamoo ne dina ñibbisi mu ne ko déedéet mu ne ko bégal te xam ne léegi di nga saafantuwaat ak sa sëriñ ma wax la sababu tukki ba daa am bis boo xam ne suñ borom daa woo waliyu samaan yëpp keroog kuy waliyu rek te am cër ci moom teew nga ci jotaay ba ne leen man de yéenay samay xeej yi ñu ne waaw mu ne maa yoroon sama yëf di ko maye mu ne waaw mu ne léegi defatuma loolu lépp laay fab def ko benn kol-kol teg ko fi barab di ko jaay ku am njëg boo jëndee ku soxlaa ci dikk fi yow ñu ne ko loo koy jaay nee na sa sëriñ bee ko laaj loo koy jaay mu ne ko juróom-ñaari ati bëhriyatu ak juróomi ati bëhriyatu maay wut samay noon yu ma la booleel maa leen di kattanal buñ la sànkee yaa doon jënd amoo njëkk boo muccee ci ñoom pay gaa ko nee na sa sëriñ ba jóg taxaw ne ko attan naa mu ne ko diis na de mu ne ko attan naa nee na man ma xam ne man mu toll ne yàlla comme ne diis na ñaari yoon nga ne ko attan naa ko ñaari yoon bu la ko yenee di nga dem ak moom nee na booba laa xam ne njëg ga dog nee na foofa it la ko sa borom fayee ndax tiimale na ko jamono mu di ko xool di jël la ko soob di jël la ko soob ba yàgg ma gis muy jël ab ruq ma dikk ne ko waaw ruq bii damaa gis nga di ko jël rek da nga ci amut soxla mënu ko dee def mënu ko may ma ko mënu ko fabal nee na mooy bambari sëñ ma bañ bi sëñ ma bañ bi nag di ko laaj sëñ bi ne ko nu mu ko waxee te mu wax ba àggal mu ne ko wax na dëgg de la ca mat a yéem de mooy lam ne fekkee na ko te wax na dëgg de boobu fekkee na ko waaw sëñ baa ngi delloowaat bu gunte cër bi di wane ne wëliw bu mag la te fekkee na loolu waaye am na nag lenn ci mbooloom loo xam ne sëriñ bi moo ko may te moom la loolu du liggéey du coono du dara lu ndaj loo xam ne man dafa xool rek sëñ bi di leen jënd rek mu ne ruq bii nañ ma ko jox moo ko ñaan sëñ bi may kon sëriñ bi bi muy dem ci gànnaar dafa jëli woon ay mbóot yoo xam ne suñu borom moo ko fa def mbóot yooyu nag dikkee na sëriñ bi nu ne ndax soxna Fatima Kubra maanaam surtout Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti la ba noppi nag dikkaat bokk ci biir njaboot Cheikh Sidiya Baba sëriñ bi xam ne kii borom mbóot la mu fag ko waa Njaxate yii ñuy waxtaane foofa lañ fekk sëriñ bi keroog sëñ Saar yi mi ñuy waxtaane junju naa leen ne leen ñoom foofa la ñu fekke woon sëriñ bi seen way juru tedd kon 1895 ba 1907 diggante boobu sëriñ bi gisu fi leer ci melo yii ba bi mu ñëwee jóge ci yeen Jolof sanc ko sanc fa génn kër tuddee ko Daaru Rahman door a randuwaat lu mat kilomètre ak lu topp sanc foofu tuddee ko Daaru Xuddoos Sëriñ Abdou nag Daaru Rahman boobu la gane àddina juróom fukki at ak ñett la fi def 1960 la fi jóge tey maanaam huwa moo des suñ diggante ak bis bi mooy le 15
sëriñ bi moo bind aw këyit jox ko sëñ Maxtaar Bintaloo bind ci Abdoulaye keroog it la sëñ Tuubaa génnee xasida minal xaq bi gaa yi doon jàng léegi wax ne xasida gi ku ko gis dem aljanna. xasida gi léegi la waaye murid yi yëpp koo mës a dugg këram da ngay gis mu cadré ko ba mu jekk taf ko ci buntu bi. minal xaq kër murid yëpp la nekkoon ca xasida bu yéeme wax ne gan gi dafa àndaale ay mbóotam dafa àndaale ay secret yu bari waaye li yéeme mooy xëy na ñu bari dañuy wax ne si maanaam man sama yëg-yëg man maanaam sëñ Abdou moom melo gi mu nuru sëriñ bi ci biir ak ci biti dafa mënul woon a ñàkk ndax sëriñ bi moom ba mu bàyyee ay turam tur ba mu jël la ko tuddee ndax sëriñ bi moo njëkk ba yàgg mu ne bu ko kenn woowee ci wenn tur bu dul Abdoulaye ba fi mu ne boo bëggoon présenter sëriñ bi présentation boo xam ne du maanaam benn war nekku ca Abdoulaye la wax wa Xaadimu Rasuul kon man ngaa jàpp sax ne moom sëriñ bi moom gàtt-gàtt mook sëñ Abdou bu ñu bokkul ay turandoo it moom bokkul la ko tuddee te tur wi itam mooy tur wi gën a rafet ci melo mooy Abdoulaye ndax ismu zaat kenn mënu la ne lii mooy Allah dañ naan la kay Allahu moom mii mooy arrahman di arrahim di almalik di alquddus jëm ila sabur waaye ismu zaat moom kenn mënu la wax ne lii mooy zaatullahi te it uluhiya day meloo woo xam ne suñ borom sax maanaam da caa teddee rek waaye ci rububiyya lay administré jàmm kon ci melow tedd ngaam jooju itam ba tey kenn kam ca amal affaire mooy ka mu wax ne moom moo amal moom affaire ba mu koy yéegee subhaana allazi asra bi abdihi laylan kon kookii doon ko fekki ci melow Abdoulaye kookii mooy ka nga xam ne moom la Serigne Touba roy diggam ak boromam ba doon Abdoulaye ba te doon ab liggéeykatam moo tax du woon lu mën a nekk Serigne Abdou nuru keneen fu dul Serigne bi sëñ bi moom ñi mu njaboote ku ne am na loo ko nuru sëñ Abdou bàyyiwu ci dara moom da koo nuru woon ci jëmm bawu ci dara ci kàddu yi bawu ci dara bi yàlla dogalee mu nekk ci yéen ba sëriñ bi ñëw ànd ak njaboot gi ñëw njaareem mu mata dal ñu jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam a ko jàngal am na sax bi ñuy dem ndaam te ab pël di sàmm te sëñ Daam di julli nu mu bëggoon a def ak nagi pël ba sax ndax biñ doon bëgg a jaar rek ci kanamu jullikaayu sëñ Daam bi ku yéeme woon la waaye bi mu ko jàngalee ba noonu mu daan def léeg-léeg mu ànd ak kenn ci ñi ko sëriñ bi jox andi lenn ci mbindum loxoom wan ko ngir ñu jublu ci bu waree bind buñ ko waree seetaat ak yu demee noonu ca la sëñ Daam binduloo sëñ Abdou ëpp kay mu wan ko sëriñ bi waaye sëriñ bi dane hada xattu yamini lii sama mbindu loxo la kon ba tey day bokk ci mandarga yi loola sax keroog nee nañ am na naar bu ne ah waaw sëñ bi dégg nga wax mu ne waaw maa ko wax hada xattu yamini bëgg di ko gis fu mu toll moo tax daa nga bari lu muy ñëw ci sëriñ bi fekk na itam borom Daarul Muxti sax bàyyi jàngale borom sëñ Abdou waaye ci sëñ Abdou borom Daarul Muxti dafay jàngalewaat maanaam moom ba mu ko jàngalee ba noppi daa dellu ca bàyyi gam bàyyi woon te gan fekk na sëñ borom Daarul Muxti bàyyi jàngale moom waaye bokk na ci ñi nga xam ne jàngal nañu ko xam-xam mandarga bi jëkk a feeñ ci moom ci lii ma wax rek mooy ci li nga xam ne moom xam nañ ne lii moom sëñ Abdou daa mel ni sëriñ bi ci boppam wane ko ne ko Abdou lii lan la mu ne ko sopp la rek ndax ñàkk mënatul toog fenn loolu sax bokk na ci li tax mu sàkku ci sëriñ bi ci lenn ci xam-xam sëriñ bi jàngal sëriñ bi ko Abdou loolu ma jotam waaye mu dëgër ci rek ba sëriñ bi fatoog moom
di ko jàngal nag njàngale moomu itam sëñ Abdou amee na ci jeexit yu doy kéemaan ndax duñ génnee dane fa sëñ bi nekkoon amul lekk amul naan maam moom la ñu gis koo xam ne sëñ bi fatoo naa ak moom ci melo woo xam ne ñam wu nit di jëfandikoo néew fa te boobu fekk na sëñ baa ngi dee sëñ amul jot jàngale waaye moom wax xam sëñ bi nangul na ko cofeelam nangul na ko ndax mënutul toog fenn te sëñ bi dem na ba xamal ko ne ko jaaxle ci daal ba ne ko lii lan la lu tax mënoo toog fenn saa fu ma foo dem rek ñëwaat mën ko sopp la rek kuy seetlu itam ci sallallahu alayhi wa sallam la ndax bari na nag ñoo xam ne ci murid yi gisuñu photo moo tax ñi am connexion nañ mën nañu génnee photom sax ku ko gisul ñu won ko muy jëm ju rafet ju civilisé sëñ Abdou am na kilifa gu ma sa ñëw ci sëñ bi ndax ni mu am fenn sa ko ndax sëñ Abdou te ñoom ñu ngi toll ci jàng ndeysaan way juróom daal di ñëw ci sëñ bi rek daal ne ko di daay sëñ bi Abdou bi dana yàq sama doom mu ne ko kan mu ne ko ah damaa gis mu tax ko rek fu mu jëm mu topp ko mu ne ko Abdou du yàq kenn du yàqoo ci moom ndax damaa jël loxoom teg ci loxo sallallahu alayhi wa sallam te kooka fi mu ne mujj na doon ku yéeme moom it ndax takk gi mu takk ci sëriñam bi gis ngeen ko ñu pour ñi nga xam ne gisuñu photo bari na ci murid yi ñoo xam ne daanaka mi ngi noonu waaye boo xoolee ni mu solo ci ko xam jamono yi sëñ Abdou 60 la fi jógee civilisé ci moom la yemoon te it dund boo xam ne ki ñuy waxtaane juróom fukki at ak ñett la dund daanaka dëkk yi mu sanc bi ci ëpp bayre ëpp ci coow ndax lam fa yàgg mooy Daaru Rahman te yi jiitu Daaru Rahman mu nga xam dafa daan sanc dem ñëwaat rek bokkut ak Daaru Rahman Daaru Rahman moom bi mu dogoo dem fa daa jël caabi néegam ji amoon ci këram Tuubaa te dendee woon ak ci sëñ Talaa njëkkoon a sanc ci Daaru Minam booba sëñ Saliou moom kër googu mu jël caabi ji jox ko sëñ Saliou dem bi muy sanc Daaru Rahman 22 ans la ñaar fukki at ak ñaar Daaru Rahman suuf siñ ko fa dogaloon 25 000 hectares la xaaju xel ko ci ku am ñaar fukki at ak ñaar pël yi ñoo yëkkati ab néeg ñëw sancal ko dara amu fa dara ab àll la boo xam dara amu fa mandarga yam fa defoon pour ñu xàmmee suuf si mooy kii ron yi ba léegi ron yaa nga dara amu fa ba Daaru Rahman mujj na la ñu wax rek te duñ ko déggee sax ca déwén sa yëpp feeñ na fa yu ndax dañ ne Daaru Rahman de fi mu ne képp ku fi bëgg a toog yeneen dëkk ci àddina Sëriñ Abdou def na ko Daaru Rahman moo gaslu ba mu lu mat ay déeg rek mu wut ay bërigo ñu dem Ndar wutal ko ay jën mu ñëw sotti ci nga xam ne napp ku ko bëgg Daaru Rahman ngay nappee jën bokkul ak gerte gi muy bay bokkul ak ceeb bi muy bay bokkul ak mbayum dër bi dër mooy maraîchage mooy mboolem xeetu légumes yi rek bokkul ak it fruits yi ndax ay pomme cannelle ak ay sapoté lépp ba daan sax Daaru Rahman ne am na bis boo xam ne Cheikh Moussa ak Serigne Falilou ak Cheikh Mourtada dañu faa daje waaye ka yoroon tookóor bi nga xam ne jaxate la sax daan wax ne sëñ Fallou dee ma tee moo tee Cheikh Moustapha yóbbaale ma ndax bi mu ñëwee rek bi Cheikh Moustapha ñëwee sëñ Abdou danga ko demal nga lu fa meññ rek mu witti ci indi tuuti rek sëñ Fallou agsi mën na ko yokkal ndab li tuuti rek Cheikh Mourtada agsi mën na ko yokk ko waaye biñ dajee ba mu génnee meññee fi yëpp Cheikh Moustapha dana ko Abdou diw mi de bu may dem dinaa ko yóbbaale mun a sëñ Fallou daal di ne tollet ne ko koy dara ku nekk ak jagleel boo ko yóbbooy dara ca la sëñ Moussa génnee mais boobu palaatu fruit lu nee ngi ci te lépp fa la ñore mu yéem Cheikh Moussa lool ba nga xam ne moom bëgg na ko expérimenté ndax Cheikh Moussa moom it amoon na ay boo xoolee Daaru Xuddoos tóokóor bi ñuy wax ak yooyu yëpp ñooñu boobu mbay léegi la nit ñi mel ni ñu manqué rek waaye mag ñi dañ daan fexe ba lépp dañ koy am da leen di jege bu ñu amee gan léegi mën a rendi am xar léegi jël ci ceeb bi dem ca tóokóor ba jël ci fii jël li daal di togg léegi ndax loolu Serigne Touba ko
xaru màggal gi ak ginaaru màggal gi moo leen yar ay nit la nag mooy sëñ Abdou Karim Dieng Balla Faali ak sëñ Mat Dieng Jobbe sëñ Mat Dieng Jobbe dund na téeméeri at ak ñeent yoo xam ne danaan maanaam sëñ Cheikh Balla Faali mii géttam googu mu daan yar di ci séddale ci ndigalu Cheikh Moussa li ci des mu koy jox Cheikh Moussa di ko séddale dafa am atam gétt ga ñu jël sëñ Abdou bind ab leetar yónnee ko sëñ Balla Faali ne ko gisuma samam xar mu ne ko ah ren de nangam ak nangam ak nangam waaye nag yow sam xar moom loo xew lu mën a xew day ñëw daal di bind ab leetar boole ko ak sëñ Abdou Karim Dieng ne ko sam xarangoo ko bi sëñ Abdou Karim ñëwee ci sëñ Abdou tuuti rek bàyyi Mat Dieng Jobbe boobu ci ngone la moom it daal di koy topp si ñëw la tax mu doon ginaar gi itam mooy sëñ Abdou dafa yónni sëñ Abdou Karim Dieng mu di ko doxal yitte lii may wax it maanaam bàyyi Mat Dieng ci boppam moo ma ko nekk maa ko ne yow dégg naa sëñ Abdou dalaa dekkal mu ne foo déggee loolu ma ne ah damay dégg ñu ko wax mu ne ma xakkay dekkal na ma def faatu woon naa ne ma sama yaay da daan def bu amee doom ba mu am nangami at yee dama ko fàtte day faatu nee na waaye man nag maa fi jóge Daaru Dieng dem toppi sëñ Abdou Karim Dieng ca dër ba at moo ma jotee nga xam ne am naa at yooyu mu dajanteeg nag sëñ Abdou Karim Cheikh Abdoulahi yónni ko mu di ko doxal yitte comme man du alalu sëñ Abdou Karim laa alalam laa sëñ Abdou dem ma tawat bi ma tawatee boobu nu ngi waaj gàmm nee na imaam bi newoon foofa di loppanteeg nangam moo jikki ba yàgg mu daal di teggi boppam daal di génn bi muy génn weesaloog moom dugg rek fa bopp bi teg ci pooj bi nee na loolu moom ba mu ko defee ñeenti weer fi ma tëdd maa ngi tëdd ñu may leel xawma ci dara ba ma jikki ba yàgg ma ne xiinee daal ne waaw gàmmu gi kañ la ñëpp nit ñaxe ne ma gàmmu nañ ba mu am ñeenti weer nga gàmmu gi fu ma nekkoon ñu ne ko ah yow kay yaa ngoog rek waaye ndeysaan bis kenn ci ndeyam yi jóge Daaru Salaam ci kilifa yooyu mu nekkoon ñëw di sant si ba mu bëggee wax rek si ñëpp daan na ko diw noppil Mat Dieng mii bu nekkoon Daaru Dieng ci waxtu wi kenn mënu koo tee faatu lii ko dalit bu ko daloon Abdou Karim ne fi kenn mënu koo tee faatu waaye man maa rus yónni Abdou Karim mu dema doxal yitte wàcc ma ginaar dikk ma naa ko donko yi fii la wat kon xam nga loolu dafa leer bu nekkoon ndogal gam jóge Daaru Dieng nee na kenn mënu koo tee faatu bu fi Abdou Karim nekkoon mu ne fii kenn mënu koo tee faatu waaye maa rus yónni Abdou Karim xar mi mu dema doxal yitte dénk ma ginaar mu ñëw ma naa ko donko yi fii la wat kooku dund na téeméeri ak ñeent 104 ans la dund dem na ba mujj gi mu xam sax at yi muy dund daa wax ne man sama du lay dund bu feebaree bu docteur ñëwee mu ne doom yi na seen xel dal fu saa bu ma docteur tiimee xam leen ni dinaa wér man bis bi may faatu docteur du fi dugg noonu la demee bis bi muy demit docteur Diallo te loola ci kéemaani sëñ Abdou yi ak ñu mel ni sëñ Abdou Mbaye Kéré nga xam ne ñooñu moom maanaam ñëpp a leen xam sëñ Abdou ñi mu defar da leen daan booleel ñaar ab xam-xam ak am ndax daraan wax ne boo ko maasee ni mu demee woon ak keroog maa ngi koy wax ne la xaritu Serigne Saliou la woon loolu ndax moom yàlla dafa dogaloon mu sopp ay rakkam lool Serigne Abdou Serigne Abdoul Ahad Serigne Saliou Serigne Souhaïbou Serigne Abdou Samad guddi gu jot ci penku jumaa ji lañ daan daje bagages yi ak wargawe ak suukar bi kër sëñ Abdou la daan jógee amul manqué guddi gu jot foofu la ñuy fanaan ci moom nooy waxtaan ba bët set moom sax moo fi génnee sëñ Souhaïbou Touba gannaaw ba mu toogee jataay boobu nga xam ne dafa gaare oto bi ci buntu kër gi rek ne woo leen ñu woo ko mu ne ko yéegal mu yéeg mu ne ko aja amoon ci ñoom sañ-sañ loolu ba képp koo xam ne jataay boobu mu daan am ak ñoom sax maanaam da nga koo manqué
jataay boobu boo ñëwee yow da ngay leeral fan nga nekkoon ak nu mu demee sunu borom it may ko ak njaboot bu barkeel ndax sëñ Cheikh Daaru Rahmaan ko fi jëkk wuutu te bi mu koy wut fukki at ak ñett la te dara yàqu sëñ Modou Habib sëñ Modou Kéemaan ñoom ñëpp ku ci ne am na ci yoo xam ne def nañ ko ci taxawaay ci liggéey ci kër sëñ Soy bi ak ci ni ñu nekkee woon ndax gis nga xasida yi nit ñi di jàng nii maanaam sëñ Moustapha xasida moom yàlla dafa dogal bi muy gane àddina sëñ Abdou dafa ne nañ dëkk bi nañ ko raxas ba mu set nañ nekk ay Daaru Rahmaan ba mu set biñ ko defee man damay am gan goo xam ne bu dikkee dootuma amaat gan waaye boo xoolee xoratul ay ni mbindum loxoom la déjà ci wan lan rek ne la sëñ Abdou dafa bokk ci yi gën a rëy yi sëñ Touba jëli gànnaar maam wallaahi dem xewe yàlla sëñ Moustapha moo daan def di dajale murid yi ci ay jàkka ñuy jàng xasida ba di ko soxna Astou Gawane yéegee dane ko boobu xaalis amul mu ne ko café gi moom deel yónnee ma di la ko jox ndax boobu sëñ Moustapha amul sax lu mën a lijjantee café pour bu gaa yi day jàng mu leen di xeli li café waaye di bind ay xasida di ko mokkal di ko bind ci xali ci ay alluwa di ko mokkal di ko tari di ñëw ci sëñ Soy di tari ay nuur daaree di tari ay maraaxib yooyu yëpp sëñ Moustapha ko fi jëkk mu bu ko gis rek ci ginnaaw nga ko gisee jël xasida jël genn këy képp bind ko ci bind ay maanaam tableau buñ bind nuuru daaree ni ba mu àgg suweer ko loolu lépp liggéey la boo xam ne ci xasida sëñ Touba yi li ci njabootu sëñ Abdou liggéey moom tawfeex joo xam ne du kenn xamul ni mu tolloon waxuma la nag alquran nga xam ne ku mel ni sëñ Moustapha Saliou sëñ Modou Habib ak sëñ Laat Soyibu ñooñu seeni kaamil ñoom sëñ yëpp laa da leen a beroon sax teg leen fenn nga xam daari kaamil boo mosaan nañu ñetti kaamil yooyu ngay fekk ca kaw ci kaamil yu bari ñu bindal njabootu sëriñ bi ak maanaam xalima bi ni mu rafetee woon ak jàngal gi ñu jàngal lenn ci njabootu sëriñ bi nga xam ne seeni bokk lañu jàngal bu ñu leen jàngal alxuraan jàngal leen xam-xam moom mii waajuram sëñ Soy bu moo ci dolli kéemaan bi ñoom dañuy wax ne am na loo xam ne yàlla dafa dogal mu ñu ñee ko ci ndax waajuram bu góor dafa tudd Abdoulahi waajuram bu jigéen tudd Amina am na lu muy nuru xam nga moom mu tudd Muhammad waaw ba noppi nag di ko kéemaane te koo xam ne nit ñi xamuñu woon loolu waaye loolu nag nuru luqu njuru gone rek mu def ko sëñ Soy bu tëj ko fenn te fàtte ko fa maamam dana ko dangaa defoon ne soxna jaar yéen rek lay seet man xam nga loolu kon loolu ko gën a yéen ak yeneen nag yoo xam ne sax du lu kenn mën a wax ci mbooloo waaye booba yii leen sëñ Soy bu daan jàngal nga xam ne ay lugg jaan ak xeet yooyu waaye dañu mujj dañuy rey di dekkal di ko fooye loolu moo yooye fo ñoo amoon ca yooyu jamono foofu ak fonk xam-xam bi di ko jàngee façon yoo xam ne kenn mënu la wax ne la lii am njàngoom kese la te am ful la xam seen bopp rafet jikko ba noppi doon ci seen waajur nuru ko kàddu mu nuru sëriñ bi kàddu loolu dañ ko cee doon bañ am na ci ñoo xam ne njabootu sëriñ bi dañ leen daan woo di waxtaan ak ñoom wax rek pour dégg kàddu gi pour kooku ngay waxtaan ngeen di waxtaan ngay dégg kàddu gi di ko barkeeloo kàddu sëriñ bi ndax sëñ Abdou mosaana nekk ci kees gi di wax sëñ Abdou moom mosaana nekk ci ginnaaw dara bu waxee ñafa ne ñëpp dañuy daw ndax ñoom dañuy def ne sëriñ bi dafa génn balaa ñooy xam ne moom la mu génn mais moom amul woon lu nit mën a xàmmee sëñ Abdou ak sëriñ bi bu dee ci lëndëm buy dox boo ko séenee da ngay def ne moom la ndax tolluwaay beeg lépp bawu ci dara moo tax bari na ñoo xam ne dañ daan jaxasoo ak njabootam ci njabootu sëñ Tuubaa bi ngir di waxtaan ak ñoom ngir di dégg seen kàddu ñuy wax sëñ Cheikh Daaru Rahmaan moom defe naa personnalité ak maandoom ak mel ni mu war a mel toog fi mu war a toog yor ñi mu war a yor loolu lu ñuy roy la ci moom waaye du lu muy roy ci kenn maanaam loolu dafa demoon ba ndax am na benn bis nee nañu Abdou Diouf dafaa ñëw ku ñëw nuyu Abdou Diouf jaar ci sa sant jàmmanteeg yow léeg-léeg mën na la gëj naa laa gis
ba sëñ Cheikh Daaru Rahman ne ko jàpp loxo mën a daal ne sàllaaw ñëpp ñi yéen ñi ko fi nuyu ñëpp ku ci ne def naa ak yow lu tax ma xam ne am ngeen diggante te yéen ak moom yéen a yem képp li ngeen bokkee ci sëriñ te mi ngi nii di ko laaj aw santam moo may xamal rek ne moom fa ma ko dégg rek la toog ban noonu rek la dundee kenn mësul dégg ci moom ndax li ñu koy woowee docteur sax loole lu mu donnee ci way juróom la ndax Sëñ Abdou dafa jàngoon ay science médecine yooyu yëpp daf ko jàngoon ba tumuranke gi amoon ci wàllu faj ci yooyu jamono sëñ Cheikh Daaru Rahman da daan faj comme docteur moom maanaam Daaru Rahman am ay temps médecin bi sëñ Cheikh ci boppam mooy consulter maladie yi moo leen di lépp moo koy def te kenn mënul dindi dara ci li muy def kenn ba mujj am na ci yoo xam ne sax médecine àggu fa am na ñoo xam ne ay dañ daan dof complètement dañ ko daan yóbbu ci moom da leen di faj ba ñu wér ñu bu delloo leen seen bopp xalima yi itam loolu sëñ bi waxoon daa dogalaat ci ñoom haga xattu yamini boobu lu jeexital la ci ñoom te it xam naa daal yàlla moo àtte ñoom nekkuñu ñu bëgg mbooloo comme di woote nii di kii waaye gis ngeen bu ngeen xamoon sëñ Modou Kéemaan mii jur jëm ji maanaam ba muy siiw Ndakaaru di bari mbooloo ñëpp di ko topp artistes yëpp Sénégal ñu koy woy wallahi azim boobu ñu ngi xinneeguñu sax ci xam ne xew waaye moo xëy ba lépp ba xam nga wan ginnaaw mbooloo wan ginnaaw àddina wan ginnaaw bayre woote ba ñëpp wuy si la nga dem fi ne daanaka boo gisee muy dox sol mbax comme noonu keroog dama ko yónnee si Cheikh naa Mbodj ne ko ne sa pap mbaxanam bi na ko defal waaye boo gisee ku gis ay guddi xasida ay nangam ñi koy def ñëpp wallahi ci sëñ Moustapha lañ ko nampee wallahi lazim ci moom lañ ko nampee bari na ci ñoo xam ne lañ am ci mbooloo ak nañ def ba am mbooloo maanaam ay ñaari ñetti wax yu leen sëñ Moustapha wax la waaye xam nga boo toogee ba ñi la mag di dëkk ci yow di la wan ay bayit naan la ndax lii sëñ ko bind nga xam dañuy wut dañuy loolu xasida yi lu leen ci jaaxal dañuy ñëw ci moom te ñoo ko mag ne ko lii ndax sëñ bee ko bind loolu doy na sëkk mandarga loo xam ne waajur yi doomi sëñ Tuubaa dañuy ñëw di la ko dénk ne la lii dénk naa la ko yow ma xëyaam laa la koy laaj ci ay pàgguteef yoo xam ne mbindi sëriñ bi la loo xam ne bët waru cee tege ku dem ba nga xam ne bu gisee këyit wi képp nii ne ko nii naan la mbindam la wala du mbindam lu mu la ci wax du deñ ma expert bi moom la moo xam loxo sëriñ pire ñi ci am ay mandarga ba nit ñi di leen di seet leen woon ay kii ndax léeg-léeg nit ne la maa bëgg jënd aw fekku ndax mbindum sëriñ bi la moom ci boppam ñooñu moo leen jàngal loolu ni ñuy xamee mbindum sëriñ bi te xam na ci lu kenn xamul li sëñ Abo Gueye wax naa lépp lu doomu aadama war a xam maanaam sëñ Moussa xam te mooy am mooy caalum sëñ nga xam ne kon kooku ak njabootam képp wane nañu ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ne maanaam ñoom ci fàgguteef yu rëy yi sëñ bi am ak jëlee ko gànnaar ca lañu bokk luy yàqu itam doo leen ci gis doo leen ci dégg luy ñaawit doo leen ci gis doo leen ci dégg amul lu ñuy nettali loo xam ne warul melul na mu war a mel nga dégg ci njabootu sëñ suñ borom def na ne ay jàmbur lañu def na ne it ay taalube lañu def na itam ne bëgguñu daraja bëgguñu mbooloo ndax loolu lépp lay tax ñu man ko am junni yoon dajale ci ñoom defe naa ku sa waajur kenn ku ko amoon ci yooyu jamono ak civilisation ak mën a soloom ak xam addinaam ak jekku ko ci yooyu jamono booba tumuranke ñépp la ñuy waxtaane gis nga néegam boobu mu bàyyi woon bagage yi ci sëñ Saliou roñ yépp te sëñ Abdou jëlee woon ko ci sëñ Touba bis bi sëñ Abdou delsee ba sëñ Saliou bëgg ko jox dana ko mukk kon bu ma ko jëlee day mel maag yow duñ lenn maag yow lenn képp lañ te lépp sëñ bi danaan doxee sëñ Saliou daan dox Touba dem seeti ko Daaru Rahman ñu toog di waxtaan ba waxtu ñibbi seen jot sëñ bi gunge ko ba Touba te dañuy dox te dañuy waxtaan ba sëñ Saliou daan wax ne fépp fu ma taxaw ak Serigne Abdou waxtaan fa ak moom bu ma fa buñ doon doxaat ni diggante Touba ak Daaru Rahman buñ fa àggee naa la ne maag sëñ Abdou taxaw nañu fii waxtaan nañu fi nangam ak nangam ak nangam
ñi ngeen dégg ci yoonu murid yëpp ñu naan sëñ Abdou Aziz diw wala mais sëñ Abdou Akim ñooñu ñëpp ay turandoo sëñ Abdou sëñ Muntaxa moom nee na Abdou Hakim bi maa ko ci yokk moom loolu moom moo koy nettali boppam sax nag waaye ñooñu ñëpp ñoo xam ne lañ doomi sëñ Tuubaa yi ñoo ko tuddee te ku mel ni sëñ Abdou Akim nga xam ne dem na ba doomi sëñ Tuubaa tuddeewaat ko doom muy Cheikh Mamadou Mourtada moom ñu tuddee ko sëñ Abdou mu melokaan woo xam ne dem na ba doomi sëñ Tuubaa yëkkati doom tuddeewaat ko sëñ Abdou Aziz Baara ak ñu bari ci yoonu murit ñoo xam ne tey maanaam seen tur ak seenaw doxin rek day tegtale sëñ Abdou kon sëñ Abdou jëmm la yoo xam ne manee su la gis ci moom dara lu dul Sëriñ Tuubaa itam ndax Sénégal amu fu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mooy baayam mooy nijaayam mooy léppam dindi maanaam man kuñ ma dindi ci kooka dara du fa des kon ndokke sëñ Abdou mi nga xam ne moom amul ku dul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek la am te Sëriñ Tuubaa féete na ko foo xam ne loolu la ñëpp yi ñaan kenn mënu ko am ndax da koo dugg ba dugg ko ci jëm bàyyi ci dara ñu bokk lépp bokk aw tur bokk aw doxin bokk lépp bokk kéemaan kooku mooy way juru suñu sëriñ bu tedd bii moo tax yaakaar naa li may waxtaane sax ci xaside yi am na lu mu leen junj ci nii mu mel ci kuréelu xaside bi ak doxinam woyof yi nit na mu baaxoo mel boo dee taalube yaay seet ca la nga koy topp ak la nga xam ne danga ko fay yem sëñ Moussa Salim dana woon mag moom bu xaxtandikoo bu la waxul nit bëgg naa tufli kon sëriñ bi na am fuñ koy yem loolu itam xam naa ne sax ñun ni ñu war a doxeek moom ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kenn kàttan waaye moom it ku teewlu Sëriñ Tuubaa ku xam li ko war la di ci góorgóorlu ku xam taxawaayam xam na sax dëgg-dëgg loo xam ne boo xoolee pas-pasam laa boo ko di nga xam ne kii bëgg naa yenu sax lu mu àttanul waaye lépp lu nuru loo bëgg a yenu loo àttanul billaahi Sëñ Tuubaa dina ko téye amul sikki sàkk ne lii nga ne lu Sëñ Tuubaa gërëm ndax daara jii wax dëgg yàlla doxin wi xam nañu ne lii Sëñ Tuubaa mi ngi ci gën dugal loxoom saa su ne ci biir ak ci biti te bari na ci loo xam ne sa taxawaay mooy yóbbu taalibe yi positif boobu ndax mënoon ngaa ñëw ñu tegal la fii fauteuil nga toog ci bis bii ñaanal la sunu borom tey bisu tey jii lépp lu ñuy defal sëñ Abdou kenn bañ la ci ëppale sëñ Abdou bu gesoo xool njabootam yal na la ci defal loo xam ne defalu ko kenn ci ñoom donte yéene naa ñëpp xéewal waaye taxawaay bi Mbàkke dafa tumuraanke tey bu la fekkoon Daaru Rahmaan ku la fa fekk du la ne accam tey bu la fekkoon nga toog sa kër waajur teg sa fauteuil nit ñi di raam di la siyaar di la jox addiya ku la fa fekk du la ne accam waaye tumuraanke gi nga nangu toog ko ci àll bii nekk fii màggal di la fi fekk gàmm di la fi fekk bés yu tedd yëpp di la fi fekk nga wan ginnaaw lépp te xam ne da nga am état de conscience ne Serigne Touba moo tax nga toog fii Serigne Touba day sa waajur bu tedd woowu ci tumuranke ak wéet ci la amee li moom lépp kon sa tumuranke gii sa wéet bii yal na la ci Serigne Touba wéttali gunge la ba la mu waxoon keroog ba muy wàcc Ndakaaru nga mën a taxaw wax ko ne man kat nag wàcc naa ci réew moo xam ne bi ma fiy wàcc sunu borom wàccee na ma fi ak ndam yëpp yàlla na la ndamal parce que Serigne Touba ko am jom nga te borom Daaru Muxti dafa waxoon si ñëpp lax na ko sa waajur la ma lay dénk ci moom mooy na nga am jom ndax moom jom la demee ci géej gi ba dellusi li ngay def da nga defee ne ñun xam nañ ne loo man la billaahi jom rek nga koy defee xam nañ ne jom képp nga koy defee waaye jom jooju nga koy defee moo nekkoon ci Sëñ Touba moo nekkoon ci Sëñ Abdou te Sëñ Abdou bi muy sañ ci Daaru Rahmaan léegi ma wax ne 22 ans la xaw ngaa am lu ëpp 22 ans tuuti am nga 22 ans mu am ñaari fan kon fa mu faak njàmbaaram tolloo
yal na ko sa njàmbaar weesu ci barkeem moom laa koy ñaan ci barkeem laay ñaan fa njàmbaaram tolloon ak fa liggéeyam sëñ Tuubaa tolloon ak fay xéewalam tàggatal fii yëpp muy Dubaay muy Émirats yëpp tàggatal la Qatar tàggatal la Oman tàggatal la Saoudi tàggatal la Golfe bi yëpp fii bu fi sëñ Tuubaa di am kër di ko am Madinatul Munawwara yàlla nay sa ndam yàlla na nga doon ca digg ba ka nga xam ne lépp ci moom la sottee ndax sëñ Tuubaa am na kër fu ne waaye Dubaay gii jege na wanag wi Madinatul Munawwara ca biir wanag wala loolee yàlla na ko sëñ Tuubaa jaarale ci ñëpp la yéene ndam ñëpp la fonk fii ku wax ak yow nii sax mel ni daa kaf billahi woyofalu la de dañ laa sopp rek di la kale ndax cofeel dana waral kale waaye barke Cheikhul Khadim xam nañ fi ñu la war a def su matari doomu aadama rek ñu jàpp ak man waaye nag noo ngi lay jéggalu itam ndax at dafa yàgg ku nekk ak yow ren ba déwén mën na am wax na loo dégg te waroo koo dégg wax na lu mu war ta woon wax wala def na ko loolu nag nu ngi koy tuubal sëñ Tuubaa waaye noo ngi la ciy jël seer di ko jaaree ko ci yow bu ñu jàppal dara bu ñu mere ci dara luñ mënul luñ deful luñ xamul ñàkk xam rek waaye yéene nañ la lu ne barke Serigne Saliou kenn gënaluñu sa jëmm ji yow lañ fi am yaa fi sëñ Tuubaa yaa fi Cheikh Mamadou Mountakha tey jii buñ la sewalee sëñ Tuubaa lañ sewal buñ la yëkkatee sëñ Tuubaa lañ yëkkati kon nag yàlla nga jiitu ci xéewal yi jiitu ci ndam yi waaw yàlla na la sëñ Tuubaa gërëmal boppam ngërëm loo am firnde yu wóor ñu ànd ko ba aljana nag waaye bëgg nañ ci yow Mbàkke bëgg nañ ci sa doxin bëgg nañ ci sa taxawaay bëgg nañu bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu nga sagale yoonu murid fii ci Golf yàlla ko yàlla na jëm kanam sama xol dafa sedd na xam naa moo tax waaye wóor na ma ne lii ma wax yéen ñëpp laa ko wax yéen ñëpp laa ko wax jërëjëf Mbàkke doxal rek yaa ngi ci kanam yaa ngi dox waaye yàlla na sëñ bi gàtta ndox taw fee làq la fa di la fa teral te boo gestoo gis ñu noo ngi nii ñun ñëpp bëgg nañu liggéeyal sëñ Tuubaa na nga ñu ñaanal ci bis bii ñaanal ñu xéewal ñaanal ñu mucc ñaanal ñu tawfeex ñaanal ñu ndam loolu rek moo nu fi indi moo nu fi bàyyi jërëjëf Mbàkke nu ngi sant bu baax a baax jërëjëf suma xol seet na bu baax jërëjëf sëñ Jóob jël rajo